ci bàyyi tooñ jullit ñi, ci bàyyi def leen jaam, ci bàyyi di leen bunduxataal, jëfandikoo aaya ba yàlla di wax ci alquran wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. woo ko ci jaamu yàlla, woo ko ci wéetal yàlla, woo ko ci jël dund gi yëpp jébbal ko borom bi subhanahu wa taala. kon mbokk jullit ñi, bi dimension la bu rëy, muy wàllu gëm yàlla ak gis yàlla kese. man dama jàpp ne ci bunt yi gën a màgg la, si caabi yi gën a màgg la yu ñu mën a ubbil personnalité boobu, yu ñu mën a dimbale itam ñi comprendre, yu ñu mën a dimbale itam ñi gis jëf yu bare bari ci ay jëfam. et bokk na ci valeurs yi, waxoon naa la sànq ne alqiyamul islamiya hiya majmuatu al axlaq wal ahkam wal dawabit al mustaqati min al qur'ani wa sunna wallati tasnau nasija al shakhsiya al islamiya wa taj'aluha mutakamila. kon valeur yooyu bu déparé ci ngëm yàlla dafay law nag ci société bi yépp, dafay law ci jullit ñi ñépp. kon valeur yi nga xam ne ci la almaami fondé action, ci la fondé dundam, gannaaw bi ñu waxee bi ma jàpp ne mooy bi ci gën a rëy, waaye yeneen yëpp rëy, yeneen yëpp tey lañu soxla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. tey boo jëloon valeur ad-difaa'u an al-mazlumina wa ad-du'afa, défendre ñi néew doole, mu jaral la taal ay xare, jaral la tegoo coono yu dul jeex. bu ko adduna jàngee woon rek ci almaami Maba Jaxu Ba, problème yu bari danañu ko régler. jaamarloo wax naa la li mu waxoon Faidherbe ba ca leetaram boobu, inni Muhammad Ba wallahi summa wallahi la azlimu ahadan min al hawadith illa man zalama al mu'minina. fu ñu tooñee jullit, fu ñu bund xataalee jullit, fu ñu nar a gottee jullit wala lislaam, man almaami Maba Jaxu Ba maay def bëreet jog, maay def bëreet jog. moo tax ma noon le défenseur a titré. est-ce que macha allah. jërë ngeen jëf. est-ce que
est-ce que am na solo macha allah kon barakallahu fiikum feelu bi neex na am na solo waaye li ci dàq itam dafa dëppoog la ma doon wax ad-difaa an al-mazlumin moo tax ma bindoon mabba yastashhidu fi tariqi al-awda min nusrati al-mustad'afin bi bakkanam di rot pour suuxat l'islam rek la woon booba xare yëkkati ko woo doon ay jullit yu nekkoon Bawol ceddo yi doon leen sonal ñoo ko woowoon mu jaral ko jógee ko Ñooro ba Bawol pour xettali jullit ñooñu ci yoon nag ci la yàlla defee li mu dogaloon ci moom tey boo seetloo jaamaarloo bi mu njëkk a def muy buur Saalum Kumba Ndaama bi mu lakkee village boobu ñuy wax Nanji gi rey lu bare bari ci kàng fóore ya fa nekkoon am ñu mu jàpp jaam ñëpp ne bëxat ñëpp ne teg ñëpp nopp almaami ma ba joxu ba ne lii man duma ko seetaan mu jog loola nag fekk booba jere ba maaroon mi ngi koy jàngat mu ngi jàngat mouvement am mu ngi jàngat fan la jëm bi mu duggee ci affaire boobu indil ci ndam jullit ñi indil ci ndam l'islam bi jere ba maaroon ne man kat sama ndongo li nga xam ne bi mu ñëwee dama ko proposé woon def ko qaadi mu lànk ne rek naa ko may mu samp daaraam tey bu ma ko defoon qaadi de danaa man ci moom dara waaye nag ndeke daaraam jooju àgg na foo xam ne fi ñu toll war naa ko bàyyi xel ndax affaire bii du affaire bu ndaw te réglé na ko te balaa loolu itam boo gisee ma ne défenseur attitré même de la souveraineté nationale vers 1860 bi nga xamee ne lenn ci njabootu jere ba maroon xam naa di wër rek di def affaire ceddo naan sangaraak taw yu nu mel ba dal ci kaw ay anglais nag toroxal anglais ya vers 1860 la loolu am anglais yi ñu dul jere ba maroon ci ñiñ doon joxanteeg loxo di leen bàyyi xel la bokk waaye nag bu fekkee ne njabootam nag léegi dal nañ ci kaw anglais yi du mën a noppi mu ñëw wax ak jere ba maroon waxu njëkk ak teranga waaye tontu bañ ko tontu daal moom tontu bu tara la mu ne kon nag jëfandikoo ngànnaay manta ñàkk lu tax ma ne Almaami Maba Jaxu Ba est le défenseur attitré de la souveraineté nationale liñ ko daan bundu xataal yëpp ci jere ba maroon jere ba maroon sax tane woon na ndax mandu woon na waaye ñi nekkoon ci ronam ba xam ngeen ma jaxeer ak li ci juddoo histoire yëpp kenn du ko mën a indi waaye loolu lépp teewul bi nga xam ne la souveraineté jàmmi dëkkam jàmmi réewam jàmmi société am moom la ay anglais nar a menacé dafa ñëw ànd ak jere ba maroon bokk ci xeex bi xeex ak anglais yi ci beneen côté itam jere ba maroon gën a jaaxle nag ndax njàmbaarte gi mu gis daal ci Almaami Maba Jaxu Ba ak waa këram nu ñu xeex ak anglais yi mu ne ñii daal jàpp naa ne mënuma leen ay dékku
sànq rek maa ngi koy wax ci yoon wi macha allah docteur ma ne ko boo gisee esprit d'entrepreneuriat dafa am solo jàngee naa ko ci dund Almaay Maba Jaxu Ba te loolu ci valeur yi la bokk bi mu jàngee ba ñibbisi jere ba maroon ne ko dama lay def qaadi mooy yow yaay atte sama royaume xam nga loolu titre bu rëy la de waaye almaami ci vision mu ne ko waaw ba ma mënoon a jéggal de la doon gën nga may ma rek ma samp sama daara may jàngale lu ma am jël jere ba maroon ne ko bu dee noonu la bismillah daara jooju tey moo ko may mbooloo may ko taalibe mu dem ba xam ne xajatul ci ron jaro ba maroon mu dem sanc dëkk boppam waaye itam loolu moo tax itam ba doomam jalgati gu ëpp mu mën koy faj loolu xale yi nañ ci jàngee esprit d'entrepreneuriat parce que bu nangoon yoon bu njëkk bi rek ne qaadi de am na solo konoon du am mboolo du am taalibe premièrement deuxièmement bu góorgóorlu woon ba am mboolo wala taalibe itam bu doomu buur bi tooñee taalibeem du ci man dara yaakaar naa ne foofu jàngat bu rëy la kon le monde d'aujourd'hui monde de l'injustice monde de la mondialisation des injustices économiques culturelles politiques tey bu ñu jàngee woon défendre les faibles comme ni ko Almaay Maba Jaxu Ba taxawee ci jaamaarloo gi nga xam ne moom la njëkk a am loolu doon na am solo torop ci adduna tey bi valeur bu rëy la valeur bu ñu ñàkk la bokk na ci valeur yi ba tey itam valeur bu ñu ñàkk tey muy kon ñu conclure valeur yi jeexagul de waaye waxoon naa ne nag li duuf ci nag wi yow xajul ci cin bi waaw kon nag valeur mbokkook jullit ñi moo feeñ ci demam Jolof moo feeñ ci famille jullit yam fa jëlee valeur bennoo leen bu ngeen demee docteur Thierno Ka ci thèse de doctorat mu wax na ci lu bari mu ne ay village yu bari nekk ci côté Nioro ci loolu la juddoo valeur ñaax nit ñi ci jaamu yàlla ñaax leen ci diine gis nga Lat Joor wala ma koddu ku ci nekk bam lay fat dellu ci aaya bi yàlla di wax ci alquran wa in ahadu min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allah condition ba mooy dellu ci diine dellu ci ngëm dellu ci jaamu yàlla dellu ci sell daw ñol daw lépp luy jël xelu nit tey société bi violence bu am doole bi fi nekk ñi koy jàng ci côté sociologie côté anthropologie wala yeneen côté kenn du ci négliger yi nit ñi di jël muy demal seen xel ñu koy tuddee ay ñol loolu itam muñ ci taxawoon rek mënoon nañ ci génnee ay jàngat yu dul jeex ci dundu Almaami Maba Jaxu Ba kon daal dafa mel ni daal xëy na waxtu bi daal lii la maye woon waaye dundu Almaami Maba Jaxu Ba ak valeur yi nga xam ne ñoo ko fondé lu tuuti lañ ci wax kon daal li moo lay wan ne bépp jataay bu ñu def bépp waxtaan bu ñu def bépp daje bu ñu def bépp téere bu ñu bind wala ñi traduire ko comme ni ma yàlla jàppandalee ma def ko ci dund jëmm ji warees na ko xeeb ndax ñëpp a ko war a xam ñëpp war a jëfandikoo ay jàngaleem rawatina xale yi nga xam ne bis ni ki tey ñàkk nañ référence waaye adduna bi nga xam ne bis ni ki tey ñàkk na référence rawatina ci wàllu valeur lii lenn la ci ay valeur yu ñu mën a jukki génne ko ci dundu gu riche gi macha allah
di santaan ñi ma santoon waxtaan bi ñi ma defal teraanga gu rëy gi mu mel ni teraanga ga ba almaame ma ba joxu ba defaloon sama maam boobu di cannuhu lay tambilu deloon nañ buum ca mboy mboy ga wala tey sama maam ramata ndëri ñu nu wax ne jigéenu Mamour ndëri la tey bu ngeen may indee joxaan ma lii wax dëgg yàlla jëmmalaat na loola moo tax biñ may présenté sànq ki nga xam ne moo jiite association wu petit-fils almaami ma ba joxu ba ma ne ko ci laa bokk ci laa bokk ci lii ma wax ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.